Dengue boko joko ak service commercial bu Paul Media. Jaral ci numéro téléphone 77 177 43 70 77 177 43 70 wala 70 826 36 10 wala nga def 76 496 17 77. Wala moy numéro portable li nga xamné mom nga mëna joko ak service commercial bu Paul Media. Wala nga jaar ci numéro wala yi nga xamné nga bëgg ñu duggalal la CA image wala lepp la soxla wo pour mu jall ci sen site internet gawal gaaw jax ci numéro commercial yoy lé yow mi soxla ay papier waye ay publication ci internet gawal gaaw fuyete sen site internet ñëk la ta nga yoté ci numéro commercial yoy lé defal www.paulmediainfo.com wala www.paulmediainfo.net dëng bëgg ci YouTube bi itam gawal fuyete YouTube Paul Media ak Paul Media kumpa jeex na ci aduna ak diko wër liggéey bu sel 7 woor information yu woor te tek personnel yu am dignité am yex ak ay téggin ngir rek gaw soutenir suñu ay clients yow mi bëgg def annonce sa avant première wala yow mi dëw ko def sa ay Paul Media FM radio la buy tanxé ci mag ñi di soti ci xalé yi ak Paul Media FM leppam gënël sa yu bëgg deug deglul Paul Media FM Paul Media FM radio la buy tanxé ci mag ñi di soti ci xalé yi ak Paul Media FM leppam gënël la na Muhammad wa la Ali wa sahabi وسلم تسليما شارين بنوغ ليت ديان فقير فاين نغو دغان نغول لي بولون لا نيان لاك يالا نا تل خير نبي شارين بنوغ ديت نيان فقير فاين نغو دغان nangul lepp non la ñaan ndax yalla na atal xer nu bi nago daga nak ci mustafa amin ak marwa tak saba ak ati am de mustafa yalla jibel xer nu bi ak ati mbolem ay rakam ak ak seen baye ñu am ak ak xi bambam serign bi giyadul xar nu bi mbata da nga ay borom mi boot te sa njaboot tawat gilot ñu dem ab antal pare may la poto ak xar nu bi mama dilawa waya muridi ñoma waana tawatal te bunu wo sawla meñeyo xar nu bi tay ji ma wax bana taret ngir yaa ma def antal paret yaa ba bi xam xam ne yeret ci sama xel ci xar nu bi te bul ma tangam lu ci ñaan ngir lii ma bon tay ku ka ñaan muriti yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xar nu bi yooy perantal lanu yooy bonu fabuleenu ne wooy kunu yafal ban defi kuy mu delu naatal xër nu bi gisunu yaay te noongu raam ku ñàkk yaay day namp maam tuural te bonnu ngala daam roggu ni mboolem xër nu bi fabal sa doomi ëpp boon ñoomit ñu boor seenu njaboot ku munta boon nga jox ko nu bi tafa murit yi suturaal mottili jàkka ji ñu naal fo toll doll seen alaal ndax yàlla na atel xeer nu bi ndax yàlla am di mustafa tabax jumaayi mustafa ba mu tal ne marwata saba ndax yàlla naatal xeer nu bi mbaale murit yàppa ngi jooy ngir lu yu bay mu dal li gooy ba seeni addiyaa ngi booy sarax nu naatal
la xer ni mi jamono jangi xif xif luñ togg bar gi nekk fuuf cheikh bamba neel genji mi ndeef mu delu naatal xer nu bi xif taxna ñana mag ñi yooy xif taxna gor su ndaw di jooy xif taxna yenn tool yi booy sëriñ bi giyaadul xer nu bi taxna ña daa joxee ngi laaj ñi jàpp seeni sax di xaaj kenn dewtu dem fenn ba waaj sëriñ bi giyaadul xer nu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakaar bi tax na ci tuut ñàkk gi tax na këriweet sëriñ bi giyaadul xer nu bi sa dem gi tax na ñëpp jooy nawi di sax duutu ñu tooy leer-leer mu war ba tooli gooy sëriñ bi giyaadul xer nu bi xam na ñaayaanu daa dawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal feesal nga sàqi xër nu bi seyar ma ndeenu daa defal loxal dajul daanu fabal daanu tibal daanu leel reggal nga mboolem xër nu bi seyar ma ndeenu sanal jigéen ñi yaanu daamal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi giyaadul xër nu bi ñuu seeni sàg sàggi kuna ñii seeni gaay daggi kuna ñii seeni gëm rekki kuna ngir ñàkk gi ci xër nu bi at moo na ndax mu tan daaw mu gën a far delu gannaaw barabi ay cheikh dinaaw ay mbàkke giyaadul xër nu bi wuynoo wuynoo ko torox yalwaan amoo ku la sorox garab bu daanoo xob yàllax bàmbaay nga njaama xër nu bi garab gu mag bu nee jirim garab yi ndaw yii di jirim meññan ma say mbir ma alem lii rek ka dalwaa xër nu bi allahu akbar aasu billahi min asaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi aus bika min amazat sayatin wa aus bika rabbi an yahduruni mbokki julit yi mbokki talibi mbokki bàyyi xel bawal média 24 wala BFBM TV international ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal baax ci bàyyi xel gi waxtu ne zasune di kel kel yi moo incha allah rabbi mbokk yi fas nañ ko yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ne ni seen yitte la la jëm ci seen wàllu dund incha allah rabbi émission firigent émission l'istixaar waaye itam xam sa sarax su fekkee dafa am ndaw soo bëgg a takk incha allah rabbi bëgg a xam ndax ndaw soo sa gën na ci yow waa wala di ànd yéen ci ay sakkar yu am solo incha allah rabbi yu am solo lool loolu xam naa da ngeen ñu mën am ci biir émission bi dañ leen jox loo xam ne nii bu nee ba ci biir émission bi daal incha allah rabbi lépp dana leer waaye commencement bi firigent listixaar ak yeneen sakkar yu am solo yoo xam ne incha allah rabbi da ngeen ñu mën a jot kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax tey nag xam naa temps bi du yàgg lool waaye nag li fii ak yéen a ngi ànd ak ñun incha allah rabbi ñoo ngi guddal suñu waxtaan 88 la 628-19-05 muy bu jokko gi seen mbokk seen xare Seydina Ousmane Sorong ci émission Xelmul Kitaab ñu koy def léegi nag talaate bu ci ne saa yu waxtu yu jotee incha allah rabbi fas na yéen a di ànd yéen li ñu war a waxtaanee tey mbokk yi yaatu na waaye li si jiitu mooy dund ak doomu aadama nan la war a def bam ñoŋ gannaaw bañ siyaare bu baax a baax Cheikh Mahamadoul Moundakha Mbacke Ibnu Cheikh Mahamadoul Bassir ñaan na ko mu yàgg fi loolu te wér waaye nuyu bu baax a baax ak siyaare kilifa kër gi Mahamadou Diop Thiat ak mboolem personnel bi nga xam ne nii ñoo boot ci gannaawam di jaajëfal baax soxna kaddu mi nga xam ne nii boobu léegi moo nekk ci wàllum xarale gi ba ngeen man di ñuy déglu
ci son yi mu ci ayib waye man ñu sétane tam ci image yi mu ci ayib ci mbolam jumtukaay yi nga xamné ni yéne ñi fay baye xel ñu leen di jaajeufal baax ku ci melni war xafal secrétaire son war xafal ñu ngi nuyu mo tan diko ziaré bu baax ta diko jaajeufal ak mbolam mbokk internet yi inshallah rabbi kon li nga xamné ni mom lañu joxé li ci juuta moy lu ci melni ko xamné ni ñaar yi dafa tolo digënté ta bëgg karangi mbokk yi xam ngeen ni ab sayde yi li ñi wax naan damay faral di wax na sey bu fekk na contrat la dama naan dom bokku ci waye nak sens la ngir ki nga xamné ni mo nekk ci neegu sey su amé dom itam dom joj day gëna dëgër ab seyam ndax ñaata nit ngay gis ñaan man kat sama sey bi lan mu fa bayyi moy sama njabot gi kon njabot gi ma sha Allah amna solo lol su fekke ne nak da ngay faral di def lo juro mu yaqku itam insha Allah rabbi dañ la jox lo xamne ni boko takke sa borom subhanahu wa ta'ala dañ la ci defal tawfiq ba nga xamne ni bu ëllëgë insha Allah rabbi bu amé dom dom joj man fa dess ndax lolu day am solo lol waye tam dañ leen jox lu ci walum karang rawat na suñu bokk serigne nga xamne ni ñom daanaka li ñu wax saytane da leena yombal lol lol bu waxe saytane da lay ñom nak moy dañuy liggéey way lu ñuy liggéey itam pour ñu gis ci ndariñ day xawa jafé kon lol tam amna solo ndax mbokk yi mëna fexé ba lepp lo xamni ni ab serigne jox na len ko rek ñu mën di ci gis seen bop lolou day am solo lolou naka lañu def itam dañ leen jox lo xamni ni lokoy ar la ndax su fekke da ngay ñaan dem ci fukki serigne juroom ñett wala ñaar fukki serigne wala serigne bu ne ngay ci nam drame ta leen la jox giso ci ben ndjal itam lolou amna ay sabab sabab yoy moy lan mo melni ñu bari dañu dud ar li nga xamni ni moy seen zafar sa kon de leen ar seen dafa ras inshallah rabbi dana am zoro lol kon bu jokk gi mbokk yi ngir ñakanti ak waxtu wi 88 li doon 628 19 05 88 li 628 19 05 88 628 19 05 inshallah su ngeen jaaré fofu rek da ngeen mëna and ak ñun ci émission yi nga xamné ni moy daw inshallah bi ci bawal media fm wala bawal media 24 wala bm fi international ngeen may tam dañu baye xel ci Facebook bi inshallah rabbi bu ko defé dana am solo dana am solo dana am solo lol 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 ngeen man ñoo top waye tam lepp lo xamne ni suñu itel mbokk yi comme niñ ko waxé ah mbokk yi pagn bi ñëk andi moy ki nga xamne ni dafa tollu digënté ta bëgg ci am karangé naka lay def day délol ci alquran alkarim mu bin innal lisi farda halika alquran la raduka illa ma hadin innal lisi farda halika alquran la raduka illa ma hadin wa qul jaa alhaq wa zaaga albatil innal batil kana الزعوخان وما يحمر من محمر ولا ينقص من همر إلا في كتابه إن ذلك على الله يسر وأصبح فؤاد أم موسى فريقا إن كادت لتبدي به لولا أن ربنا حلق قلبه لتكون من المؤمنين لما تتكي ربي أهلما من جاء بالهدى ومن هو في دلال مبين لقد يجمع الله ستيتين بهدى ما يسن ما يسن ما يسن ناني ما يسن ناني فوف nga yam nga bindugo wala sax ma ngay tax ñet baari kul zanin an la talaqaya an la talaqaya
nga yëm fofu dal ci tek li nga xamné moy khawatim bi ma khawatim khatim Sulayman te moy japp ju ñom ñaari bisi mbokk yi soko defé ba paré nak dang koy dal di jox yaay ji mu tak ko inshallah rabbi ngir mëna muccu gis ngeen ndox tabbi ci souf manam ndox wacc ci kaw souf souf soso sax ak gantax gantax gogo am na tangé machallah gantax gogo nit ñi di ci jarignu waye mbokk yi gis ngeen ndox wacc ci kaw souf fofu muccu dol ab tata gantax ga fa saxon naka lay muccu def day muccu loru gantax gogo day dé kenn ko jarignu mbokk yi kon xam xam nekkante kat tigur ci xel mu rafet kesse dafa am lu koy laytaay dafa am lu koy dimbalé té ñi wax nañ baye xel né ay millions yi millions do adam man di la sétal après wala avant soy def émission bi wala so paré ci émission bi té la ngay wax muy dess ci internet bi mbokk yi ëllë da ngay dem sax jabo dess ci mbokk ndax bëgg gis leen ma wala dégg leen day tax nga wax lo xamné ni buñ la waxon audit la def li ñu audit laaj la yow li nga wax fa nga ko tek lan ngay wax ñi lay sétal ak ñi lay déglu ndox ak souf rek anana waye li gëna doy war moy lan delu wat la ci mayu ak la nariyu muy zawara ak ndox oh zawara ak ndox ñu bari da ngay dégg ñu la anduñ bamba ma ngi lay ziaré baaxa baax barakallah ñu bari bari da ngay gis ñu la sawara ak ndox anduñ waye mbokk lan motax nga ni anduñ duma dañ mukk di wax ne amna fuñu andé amna fo xamné ni andé wuñ fa nañ dimbal doom adamé yi buñ xol ci walu zahir rek na la anduñ nañ dugg ci batin bi parce que mais ki lay laaj dafa am ci yow yaakar yaakar ñu bu ko tass so ëllëgé mo dem ci kenen mu ne ko baxna day mujj jaxlé koko day mujj jaxlé do xam fan lay tek ab tankam ndax dem na ci kam yaakar mu ne ko yeen ñaar kat seen digënté baxul ndax lan ndox la ak sawara ndox ak sawara mu ñu and su la nexe ñeen commentaire inshallah bi ci facebook bi bu ko defé li ngeen di lam lamé pour ñu gën leen ci mëna andil ay leer la inshallah rabbi wa ci mëna ñu mëna leen ci gën andil ay leer inshallah rabbi wala ngeen jaar ci 88 628 1905 mbokk yi gis nga xam xam neexna lol mais sayyidna ousmane tay bu toge di wax rek ma fexibal lami wax na ci jital sa borom subhanahu wa ta'ala na ci jital boromam moy tax lami wax nek lu werr mais bu fekke dama wax ngir am kom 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 saxul kom kom saxul donte baxna lol mais saxul saxul kom kom saxul lan motax man la kom kom saxul ñaata doomu adam nga gisu ñu am fi lu du jeex xey xey ñak ñaata doomu adam nga gisoon ñu yel fi lu du jeex la wax xey xey ñak ko mais kon waxta yalla tax yalla nga fi yalla du jeex yalla du jeex ma wax yalla du jeex kon nañ waxta yalla tax di gindi doomu adam yi ci xam xam yeen du sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu ëllëgi yowmal xiyam kenn ku ci ne la nga amon ci xam xam ta leral loko ci nit ñi bañ mën ca jarñu ah su ëllëgi sa xam xam boba kat dess na la laaj naka nga do ko def fo jaar mom way yu fa sax dañ lay ngalaw ci sawar wali hisbillah yalla ñu ci yalla musal mbokk yi xam xam dafa am solo lol motax man la da ngay delu ci alquran nga binna innal ladhi farada halika alquran la raduka ila ma'adin wa qul jal haqa zal bat innal batil kana zamqan وما يهمر من مهمر ولا ينقص منهم إلا في كتاب إن ذلك على لا يسير وعزب فوار موسى ولا وعزب فوار أم موسى فريقا إن كاد لا تبدي لولا أن ربنا حلا قلبها لتكون من المؤمنين قلت لك لن قرب أهل من جابر ومده ومن وفد للمبين لقد يجمع الله ستيتين بعد ما يسو ناني كل سن أن لا تلاقيا سوى فريقا تغلتي xaatima zulayman bi nga xam ne moo jàpp juróom ñaari kër yi moo jàpp juróom ñaari bis yi nga tënki ko bind ko jox ko ka nga xam ne moo ëmb tollu diggante mu takk ko insha allah rabbi saa yoo demee ba am doom su dee góor mu takk ci loxom ndeyjoorom bu dee jigéen mu takk ci loxo caamuñam su ma yemun fii tey day am yoo xam naan li muy wax da koo dagg dama taxoon fii ngir leeral tuuti bala ñoo continue door a mën a àggale li ma doon wax nii bari na ci sëriñ soo xam ne dañuy wax secret waaye bawal mi jaay doxewu noonu dañ lay dox tuut daggale ci des nga soxla ko ñëw ci ñoom ñu facturer laaj la xaalis bu du jeex mais macha allah baax na laaj la xaalis baax na mais nag mbokk yi
ñu xamne dafa am lu ko gën la ko gën moy lan fexé ba la ngay wax lèr ci askan wi nit ki man na gis nga wax ci internet bi la ngay wax doy ko lol way du tax mu jël lola day dag ay soxla wala mu jël ab téléphone mu wala né la man ka suma sañon yamay dafa leg li motax xam xam bu wër am solo waye way yalla yalla dool tawfiq bax rek barakallah yalla yalla dool tawfiq bax bax xam xam bokay geustu man xam na son nga ci waye rek bo dem bay waxta yalla tax waxta yalla tax la ngay wax de ko wax de ko leral nit ñi ñu mën ci gindeeku waye joxi li dagale bokki man lool boko defé inshallah rabbi dana waral sax borom subhanahu wa ta'ala dom ja nga xamné ni soxna ci ambon nako man na aro inshallah rabbi ba amb bobu kat man na baña yaq man na baña yaq kon musul waye bu am solo waye ni yemul rek ci nday ji waye day jala ba ci dom ji su amé dom néna la su dé goor tek ko nga tek ko ci loxop cham budé jigen ci loxop cham waye budé goor ci loxom dajor inshallah rabbi kon momi dem musul waye la ba légui xamna tuddu dom da lañ ci ñew mé nak amna lu gëna intérêt ci mbokk internet yi ñuy sétal lu jëm ci walum karangi ba légui yeen serigne ci jël len yeen ñu mëna bind jël len ngir mëna ar seen soxna ngir itam ñen mëna dimbal ñi yi ñew ci yeen ngir am bu yaqku naka nga def difatene na yeen nga and ak BMTV international ak Bawal Media 24 waye tam dañu suivre ci Facebook bi dañu suivre ci YouTube bi man ngeen and ñun ci téléphone bi ci 88 628-19-05 inshallah 88-628-19-05 muy bu mu jokk ko ku jaar fofu inshallah rabbi nga man and ak ñun bu ko defé bo fekke da ngay sétlu ñu man la xolal sa mbir inshallah rabbi sa tabe sa sarax waye tam dem na ba ci selimu tour soxna si nga xamné mo nga bëgg takka ndax soxna sax anu mu wala mu tok mu yow mi am mbiru andal manam mbiru ay faro rab ak yoyu beug ci tam ak ginde ko inshallah rabbi nak ngay def yaara ci 88 la 628 19 05 inshallah bo ci jaar rek dañ la mëna jot ndagam somna borom be subhanahu wa ta'ala ka nek bitim rew na jaar ci 77-861-53-25 ku nekk ci biir réew mi bo jaarifa duñ la jël ñe nekk bitim réew ñoo tax ñuy wax ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel te bëgg ànd ñu ci jota bi inshallah rabbi yi ñuy nekk ci biir réew mi sarwur vocal bi lu yomb la ñaar fukki dërëm boo ko amee da ngay woote fanwe dërëm comme ni ko bamb waxee ci annonce bi loo yor lu mu néew néew rek da ngay mën a ànd ak ñun inshallah rabbi kon jaar leen foofu yi ñuy nekk ci biir réew mi ci 88 la 628-19-05 yéñu nekk bitim réew ngeen jaar ci 77-861-53-25 comme ni ma la ko waxee yi nekk ci biir réew mi yéen a jaar ci 88 bi ñi nekk bitim réew ñu jaar foofu inshallah rabbi ñu mën leen a gidde xoole leen wax leen seen tabbi ha bu fekkee itam sa liggéey day faral di yàqu itam nga bëgg ci ay ñaan inshallah rabbi ñëwal lu ci mënta am mën a nekk tey wala ñu toogaat fi leeral leen ko inshallah rabbi yéen ñi fi tax a toog gannaaw yàlla ngir leeral leen jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi waaye itam topp yàlla ci jàkk yi lammiñ yaaram nañ koro mooy ékatu gën ji mi ndeef maa ékatem ci xarnu bi mooy mu ji saate adnaan yi wàcc aqiru chamaan diram mu xer wu jëm jinaan tuubaa di axli xarnu bi tuubaa ñeen la kuy murit waylun ñeen la kuy mariit yàlla nu bàmba def murit ne leen amineen xarnu bi jox naa la faw sama xol saabum nga nee la may setal cerum ma la aani sama xol foota lu gàtti xarnu bi bàmba dangay boroomi may cenun ndex boroomi mooy moo tax mu sax bi yile way ndaxte nga jéggal xarnu bi wayun ngir bëggi dërëm mbàkke danuy sàkku ngërëm ca bis ba yàlla di gërëm xeet yu newoon ci xarnu bi yow muy liggéeyal nag sa borom ba am ngërëm xeyra qadim wàllil yow say njuróom yow ma yàqoo mu xarnu bi tàbbal nu jànnate nayim jànd baag si ëpp doom wunti yaayor seeni doom tiji lugal waa xërnu bi rilwaan tiji na la ngewéy jox na la njéndi la doy waaju la sommu daldi wey yaame ceebi xërnu bi noppalu ji nag ca illeen yàlla gërëm na laag lemin yoneen gërëm na laag ñeneen aqu la vaawe xërnu bi ak mursalin ak la wuliyaa ak taabiina ak lan biyaa jinne yi ak malaaka yi gërëm nañog waa xërnu bi yoral sa boŋ taleen fanaan diggante
kaw sara ginaan notil tale kenak tanan jaajef dabar nga xernu bi alhamdulillah inangen li jant rabbal alamin do ma di bay ki du kenen man na defar wa xernu bi yawmi lagel mustawabul fati amni mustawa ak domi baye mustaba ño amé bou di xarnu bi man qaribatul qadim fena palas man na dom te amna kam kam amé ko man na mushel wa xarnu bi no pe gore ak talal nda jor la momé salu makka jor kula mi jox le chemour te musagantul xarnu bi ya don ngol aminata tuba di sun madinata ya weru tim wa kharnu bi ya la waytana khata ngir kharnu bi amo ci mas dale fi wezu ba yow lañ jebal kharnu bi rayu ngeneelo ya kayor ya tegi tur bi daw bashar ngir naru goro fazu par rawante wul ci kharnu bi mbaram si xarin wa kibar ya tax ñu tab jik saxar di wacc tuba ngan ji jaar noppal nga gaay xernu bi robina ya nguy wala ngaan nuy naane kaw shara ginaan dootu ñu tapatu seyan jaajef defal nga xernu bi juma ji ya ko taxawal yaate mu naax sayna yaral naalam yalla ko matal amin warna xernu bi yawla suleyman xamaloon carrière ba do yefa desoon jumaaji bay di tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi daawuda bàmbale misaal baytil muqadisi lenaal wuji boroom a mbakama aal taaw ba defal ko xarnu bi ndombay ngeneeli yoon kemaam yey sati kokki aki ndaam boole nga ko ngeni daam rango aamoo ti xarnu bi muri ji jox na lay idaay tubaa bi jox na lay midaay sultaan nga boole ko gidaay ya ma tagat xernu bi yalla nga raw yalla nga am muru murid te al boy muru mbe bi haqi xaal muri ndax yalla na atal xernu bi te yalla ngay mu allahumma amin lañ ci tek allahumma amin ci 88 la 628 1905 88 628 1905 inshallah rabbi mbokki fouf moy bu mak joko gi su ko defé su gene jaaré fouf rek ñu mëna and ak yeen ci li nga xamné ni moy leen yittel inshallah rabbi ci 88 628 1905 88 628 1905. Dañ faté yéré nga and ak BM TV International ci YouTube waye tam Bawal Media 24 waye tam diñu bayyi xel ci Facebook Bawal Media inshallah ak diñu bayyi xel ci passu mu job chat wa ci Facebook bi 88 628 1905. Kon fofu ngeen andé ak ñun mbokki fofu ngeen andé ñun 88 628 1905. Bu ko defé ko jaar fofu rek inshallah rabbi den na mëna sétal wala sa tabian wala sarawan waye tam wala sarax yi nga xamné ni mo gën ci yow rawat na ki nga xamné ni ñaaré day faral di def né gor gu ko bëgg kat bu déwa ba ci biir ay mbirum xawa galankor wala gor gi nga xamné ni soxna su bëgg bu déwa ba ci biir ay ba nga xaw ci am itam amna ño xamné leral bakoy waral waye amna ci ñoñ def la muy liggéey amna ci ñoñ ciat rek mo leen di yakal ndax seen tour dafa jiddu seen jëm amna ño xamné nak jiddu gam jiddu jëm jëm motax rabbiye da leen di yakal li gëna doy war moy amna ci ñoñ dañuy bolé ciat ak rap ak def lepp lañuy bolé motax dal ku ñew bu fëggé bañ japp na so démé dañu ñëwar rek so démé day dal di déltu gënaaw loolu nak mbokk ñu baye ko xel bu baaxa baax ci 88 628 1905 88 628 1905 88 628 1905 88 628 1905 88 628 1905. Inshallah rabbi moy bu ma jokko gi kon mbokk yi ko am lepp lo xamne rek mom nga bëgg ko la ci guidé mën nga jaar fofu mëna and ak ñun mën nga jaar fofu waye tam di len fatale yeen nga and ak ñun ci Bawal Media 24 ci internet bi moy YouTube bi waye tam duñu baye xel ci BM TV International ba legi ci YouTube bi inshallah rabbi 88 628 1905. Yéen li bëgg xam seen tabian seen rawaan yéen sarax mooy sarax yi nga xam ne ni boo gën ci yéen waaye tam danañ ànd yéen ci ay sekkar yu am solo yoo xam ne ni mbokk yi da ngeen ci mën a géddeeku incha allah boromi gént yi tam kenn fàttiwul leen ñoom ay gént yoo xam ne ni bëgg nañ ku leen tekkal seen gént yooyu am nañ ay gént am ci jaaxle loolu gént goo xelaan lay tegtale mbokk yi gént dafa nekk lu am solo lool ci ki nga xam ne moo ko gént gént la ci sa kanam la lay wan wala fi nga toll wala li nga passé k
kem ni nga xamé ni itam ab serigne bu la sétal non lay wax man la wax la sa kanam wala fi nga tollu wala sa gannaaw wala mu jox la sarax yo xamni ni dem boko defé rek sa borom subhanahu wa ta'ala man ubbi sey buntu ndax leg leg mbokk yi nit bëgg duggu ci mbir rawxana wan ko way nak lam ngi wan do xam moy lan ñoo ñu dal buñ bëgge gindé ko inshallah rabbi man noy and ñu ci téléphone bi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 ngeen man ñoo sétan inshallah rabbi andrat ci BM TV ci YouTube bi wala Bawal Media 24 Bawal Media 24 wala ngeen dem ci Facebook man and ñun 88 628 19 05 lan lañu joxe moy lo xamne ni mbokk yi kat soxna yu bari ñang koy sante goor ñi ñang koy sante serigne ñukoy def ta lolay tam ak karange da ci bax muy lan lu jëm ci walum feral ndax suma la waxe li nga xamne ni moy ar sa dom boko ambe ba am bobu du yaqku yoon la itam ñu jor ay tektal yo xamne ni su dom ji demul bu juddu ba nga xamne ni magana ba tollu ci fer buñ koy feral amna ño xamne ni xamuñ lay feral da ngay dem ci ñom rek lay san neenal man kat dama bëgg feral sama dom ñu bind ci mburu jox la wala jël soma ñaan ci dara jox la waye mbokk ñu xamni feral dafa am aw yoon wo xamni ci lañ koy defé yoon wo moy lan ci mbur ngokoy def ben muy mbur mo xamni ni ci four la bayiko four nak buñ ko waxe ñaari four amna four courant dafa am waye four ban dafa am muy four bo xamni four matal yoyu so fekke da ngay feral mbur mo fofu lay bayiko feral xalé xalé su nampé ba nga xamni ni amna ñaari ay yees tuti war nga ko feral amna ñu xam da ci dem ba to am ci ñaarat door ko feral waye lu ci mëntu am rek lu ci mëntu am rek mbokki soko bëggé féral war nga xam ban yor nga jaar soko féral nak ngay def da ngay jël mburu wowo nga am lo ci bind la ngi bind moy lan wa haram na hali maradha min qabl fa innaha muharamatun halihi mu 40 sanada qul man harama siratal lahi lati akhraja li ibadi ya ayyuha an-nabi lima tuharima ma halallahu lak fof nga yam dal ci tek li dang koy abajad mo tax nga man ko xam hayin ngay def ra alif mim mim ho ge day tax muy ma nga bind ci muru inshallah rabbi nga def ko ci am so jox ko xale ba mu jefandiko su la neex ba legui boko defé wa ñu bamtu ko ñu bamtu ngeen gën ko xam mu ni da ngay bind wa haramna halli maradha min qabl fa innaha muharamatun halli mu 40 sanata qul man harama siratu llahi lati akhraja libadi ya ayu nabi lima tuharimu ma halaw laka bin hay manam hay gi nga xamni da nga mel ko bin arrahmane hay ngok nga bin muy bu fekkone ci walum ramlu lama lay wax 8 chiffre 8 bi nga bin ra alif bin mim muy harama harama gi do nga ko bin nga xamne dang koy tekantal manam bu fekkone den la ngundi ngan nga xamne harama gi ko non wala harama gi non lim don harama gi ngay ci tek way harama gi dang koy takantal manam day ngunu nga so pare nga tek ci maha ji nak day takalo muy mim ho dama ñett yoon nga jox xale ba inshallah rabbi way rek dang koy def ci so nga jox ko xale ba mu nan ko bu lo neex itam nga jaar ci benen yoon bo xamne ni itam so fi jaar nak ngay def li ngay bind kam tarako min jannati wa hiwanin uzrayn wa maqamin karimin wa namatin kanu fiha fakina kazalika wa arsalna khawman akhirina mo ngay bind soko bindé moy dem ci muru ba légui waye nak bi mom bokay def la ci gën moy nga def ko bisu gaaw ñeek jant bi fenk nga def ko ci muru inshallah bi jox xalé ba mu lek waye nak mbokk sama rek way bu bëgg lu yom rek ba def li te joxo ko li nga xamné mo koy gëna dimbalé ci fer nga xamné feral nga ko ak la nga xamné mo koy gëna ar xalé boko bindilé li bam fer ba paré da nga ko wara bindal benen téré bo xamné ni da koy tak téré bu moy lan da ngay delwar ci alcorane alkarim ci hamayta zalona ci sar ba mujj ba ci top muy lan sotu buroji gis nga buroji waxuma la feral xala takal ko waye buroji sax day dox ci walum bayra sotu buroji day dox ci walum bayra amna ñoñ kawaru bukki lañ koy bolen amna ñoñ karaw beey lañ koy bolen waye amna ñoñ lamiñu beey lañ koy bolen muy bayra bu graw mbokk yi yeneñ fi deg ñi siw ño xamna ni bat bu seen media yi di mbam bu seen turu la ko waral moy lan dañu am bayra te amuñ karange bayra day and karange pour mu leer ci yeen bayra kesse ñata dooma adam ngay deg ñam bayra ubbe ko moko gën
mais bo dem bëgg bayra nak ak wala wala ci la ngay dox ba bëgg bayra ñi yëngu ci walum jang ak ñi nga da nga gis jangkat bo xamne day am bayra ba su duggé ci tante ko gis mbolam commencé jog di tacc di yoxolo waye bu duggé ci tante ba bo bu metti wala bir bu metti mako fekk wala nga gis ku daanu dal ci kaw kon bayra bobu nekante kat karangi da ci bax lol xal dem ci serigne cheikh ndjay nogal baram sam ñu ngi lay nuyu bax dila siara fofu ci ndjarim karangi day bax waye bayra la bëgg bayra ba kay da na ci ñew ci bëre yor inshallah surtout bu roji momu day dox ci walum bayra am ñukay bolé karaw buki ñu koy bolé li nga xamné ni moy bakru buki waye tam am ni ci ñoñ dañ koy bolé karo bay amna ci ñoy dañ koy bolé lamiñu bay waye tay li tax ñuy wax soti buroji moy so ferale xalé bi bu pare nga takkal ko inshallah nga takkal ko xalé boba soko takkale xalé bi da koy ar ngir lan ngir lañ ko feral waye da na ko dimbali inshallah bi ci lu bare bare kon lolu soti buroji moy wazmaa'i zatil buroji wal yawmi hodi wajjaydu mashoy basara ba jeex mo ngi bind man ko ko bind ben yoon su fekkone nak na dem ci téré biñu wax khurtul hayn moy téré sa soy mbakar di landu sax lu jëm ci walum feral gëna guddili waye dañ leen ci jox takk bi rek ngir ñi nga xamne leen dañ leen sante lu jëm ci walum peral ta xamoon ñu koy défé te bëgg diko def lool ñom dañ leen ci dimbalé bu baaxa baaxa baax ndax itam ba wal midja neena la radio télévision la man naani sax premier radio vision ci diwanu bawal ak liko wër bo xamna ni yemu rek ci bawal waye yaatu na ba ag fu ci aduna bi kon tam yoon lele yu mel ni ñukay leral ci mbokk yi bañ man diko baye xel bu baaxa baax 88 628 1905 xamna ne 22 heures jonne ba tegal ñen fukki simine ak ñaar kon legui tay ñu yëkëti jota bi waye da ngeen ñu mëna top bu ngeen bëgge ñu xotal waxtaan bi da ngeen jaar ci téléphone bi ci 88 628 1905 inshallah moy bu mu joko ge ku jaar fofu rek da ñu mëna jot bu ko defé bu fekké da am lay leer lo itam ñu mëna ko leeralal ba leer ci inshallah rabbi 88 628 1905 man nga ñu baye xel tam ci page mo job chat ci facebook bi inshallah rabbi kon bu mu joko ga ngi nonu 88 628 1905 mbokk yi su fekke da nga nek ci barab waaw amna benen scène wax nga deug amna benen scène bo xamne ñu koy wax cabine nasaru tv bobay tam ay secret yu doy war ñu man ngeen dem fofu inshallah rabbi tam su émission bi jexé man ngeen def fofu da ngeen fa fekke ay waxtaan yu sayyidna usman def wala mohammedou mustapha basir inshallah rabbi ak yeneen yu am solo waaw man ngeen ko fekk fofu 88 628 1905 inshallah muy bu mo joko bi fofu itam bo demé la la soxar rek xolal émission yi mu ju dugal nga jaar fofu commentaire wala nga wote ci 88 628 1905 so ligue buñu def émission ay la ko mëna lér la inshallah rabbi ci bawal media 88 628 1905 ñaanal xalé gis nga xalé dañ ko war di ar xalé dañ ko war di ar arg moy lan fexé bako diko defal lo xamné ni soko defé kat sa baram subhanahu wa ta'ala da na ko mëna zam man ko ar ba nga xamné ni noné duñ mën ci mom dara way mbokk yi bari na ño xamné ni day dañ leen baayi non rek ñuy dund samuñ leen arul leen xalé boko arul ni ko soxla dañu beuy motax boko aré da koy dimbalé ci yo xamné ni bu ëllëgé pour mu yaqku da na ko jafé lool pour mu yaqul itam da na ko jafé xam nga dañu wax yaqku ak yaqulé mo am yaqku ak yaqulé man nga yaqku ta do yaqulé man nga yaqku yaqulé ndekam nak bëgg nga sa borom subhanahu wa ta'ala zam la ar la nan lay ar bo doone mak bo doone ndaw bo doone may itam yutam nga man di aré lool day ay am solo lool waye xali bari lay baye ar dafa yom xalé
jappal ci bobbe nga jang ya raqibu juroom ñaar yoon wala nga jël sa loox nga tekk ko ci biir bi ci jumba bi nga jang ya raqibu baatam ya raqibu ya raqibu ya raqibu nga jang juroom ñaar yoon inshallah rabbi nga tafli day am solo lol ya raqibu nga jang juroom ñaar yoon nga tafli ya raqibu juroom ñaar yoon ya raqibu nga tafli ci mbokk yi xamna dañ leen jox lu jëm ci walum karange soy ta de guddi delemu zoy lemu man nga jang wasama wa tarikh wa ma adraka ma tarikh nañ mu zaqib in kullu nafsin lama alayha abisun falyanzuru linsanu mimma khuliqa khuliqa min ma in dafi'in yakhruju min bayni zulbi wa tarayib inna ala rajhi la khadirun bazar ba jeex inshallah rabbi soy ta de guddi de ko lemu moy tam baxna lol ci walu lemay dana la faram faccu ay njarñam inshallah rabbi ben yoon waye ma sa la ci tout rek lepp lo xamne neena la boy guddi boy teud guddi de ko def ngir karange lolou lu mata saxal la xamne kala koy wax ku la beug la wasmay wa tarikh gat na lol ci zayer ay ñeerñeer ci sara bu wax ne moku lu moko de yam ci wutul ko lok jangal soy teud guddi nga koy lemo inshallah rabbi soy teud guddi nga koy lemo inshallah rabbi dan la dimbali ci lu bare bare dama la wax legui na la bu fekke da nga nek ci barab muy keur muy societe muy ci alla mu ci say tol fu mën ta doon nga bëgg sa barab subhanahu wa ta'ala musal la ci non yoy nak ngay def loolu la bëgg leral insha allah rabbi loolu la leral xamna di wax ni ñi bind nañu bind ñi arrestré nañu arrestré da na fatale tam yeen ñu and ñun ci bawal media 24 fooy nekk ci aduna bi man nga ñoo sétane inshallah live ngay bind BM loolu ngay bind international BM rek boko bind da ñu gis inshallah da nga bind bawal media 24 man ñoo sétane live en direct ku bind na bind koy arrestré na arrestré dama ne ku nekk ci ab barab te nekk fa aké non te bëgg sa baram subhanahu wa ta'ala musal la ci non yoy nak ngay def téléphone bi 88 628 1905 88 628 1905 ku bëgg ñu leer la sa gënte inshallah wala nga bëgg am loy sa ko leer lu inshallah rabbi ak yeneen yu ni mel rek man nga jaar fofu ci 88 628 1905 so wa nak ngay def ngir man bëgg sa baram subhanahu wa ta'ala musal la ci non yoy sa yo julle ba paré da ngay wirda ورد الله والذين كفروا بخيسهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين قتالا وكان الله خبيرا حصل مونغي ويرد دوما يام سي نلا ديكو ويرد رك وايي داما لاي جوخ ليم بينكو ويرد ليم بي نياتال فوكيو لا نيات لو يومبال فوكيو لا نيات سو ليرول سي ياو جارا سي كومونتير نغي لالاك ولا جارا سي 88 628 1905 كني مان لاكو لير ان شاء الله ربي بال نيو ييكتي جتاي بي فوك يال اك نيات غناو جولي فرتا غوني غاني مان باي فالا جولوما دي مان لا ساي وقتو جولي جوتي ديكو ديف ساي وقتو جولي جوتي دوكو ديف غاني مان جانغ مال القران مان لا با نيت ني جانغ القران فان غنيو ووتل كولو كو تراديرال سي فرانس غا مان ديكو واخ تاغا جيما گستي القران خم ساي فرتا 88 628 1905 Bawal Media FM Bawal Media 24 Bawal Media Info yo ay jumtu kay la inshallah man ngeen dañu fa bayyi xel 88 628 1905 88 628 1905 inshallah ko jaar fofu da nga mana and ak ñun wardalla wala sina kafaru bi khaysim lam yanalo khayra وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا حسن مكي لول اي نجارنام بو فكوني دا غاي فاي رك مانام نيوانا نيوانا nga meuna fay nit ki pour nga meun ko am lo jox nit ki ba jappane fay nga ko rek jappal ak neexal la waye du pay jappal ni ak neexal la waye du pay ndax lan la nga xamne ni mom la lay jagn njarign la sax yakarna mbok yi yatnu yatu go xamni dal def ko rek ngir nga xam njarñu inshallah 88 628 1905 88 628 1905 bu ko defé ku bëgg am loy leer rek fofu nga jaar ñu man la leer la li nga xamni mom nga zakko leer inshallah rabbi 88
6 28 19 0 5 88 la 6 28 19 0 5. Muy bu mu joko gi ku jaar fofu da nga meuna and ak ñun ñu jox leen benen secret mbokk yi kepp ko xamni ni say mbir day faral di jafé nga bëgg mu yomb lak ngay def da ngay wirde sayyid halallahu ba'du usrin yusran zayj halallahu ba'du usrin yusran waaw sayyid halallahu ba'du usrin yusran su lo nexé da ngay jël sa tour ak sa tour wajur bu jigen nga arat ko sa tour ak sa tour wajur bu jigen mom ngay wacc inshallah bi nga arat ko soko arate da koy sikkar suba ak ngone nga koy sikkar inshallah rabbi legui tay sa borom subhanahu wa ta'ala jappandal sey mbir